salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax juste rek ab fàttali la yéen ñi nga xamante ne yéen yor communication bi lu jëm si wàllu Pastef ñu bëri dañ may laaj comprendre ñu lan moo la comprendre ñu parrainage 2019 nag am na ñu jot a parrainage ñooñu comprendre nañu mais ñi nga xam ne dañuy doog a voté comprendre ñu parrainage léegi pourquoi pas ngeen def ay vidéo wala ay message yoo xamante ne day jàll pour ñu expliquer nii la ñuy parrainer pour ñoom ñu mën a préparer toog xaar parce que kenn mën na ñëw nax leen on sait jamais donc faaw ñu communiquer tuuti wax ne nii la ñuy parrainer nangam pour ñi nga xamante ne ñu ngi doog a voté voilà ngeen bàyyi si xel ak di kontaan ci yéen rek voilà.